ku bëgg dégg lii bul jàpp Touba TV da ngay dem tëri. waaw changé dem feneen. da ngay tëri sax. waaw. ndax boo changé dem feneen ñu estat ma murid di ko xool dara nga ci dut man tous sëñ Touba force sëñ Touba dafa wax ni li ma jóor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ko yooyu yonent bi bu jëlee benn baatub ahmad wala rahmatu da koy sakkanal aw bayit la ciy def sëñ Touba day boolee benn bayit duy ko ba mu fees dell ak turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu lijjanti jiwaat leen andi ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal judu musrid dem nabiyun rasulun xayru abdin wa sayyidun qalilun habibun misluhu laysa yu'lanu najiyun qaribun dhakirun wa huwa sakirun jawadun karimun bil makarimi yuhsinu naqiyun taqiyun salihun wa huwa muslimun basirun liman lillahi bil haqqi yusni yonent bi di ko jóor li mu yor léegi nag mu ne li ma yoroon jeex na de sëñ bi nee na maay wiiri dem ca yàlla ne ko ya rabbana salli ala xayri nabiyin ursila muhammadin wa salli ala ummatihi wa sallimi sun borom dolli ko ma jaaraat ci beneen bahru murabbin rasulun nabi najiyul ilahil kalimatu fasiha jamilul muayya sakiyul ija ma barun mahason li kulli tariya saimun bi kasfil kurobi la si yarusu bi li tiqayi dunoo nee na yàlla yonent bi jóoraat ma lim yor ma wiiriwaat jaaraat ci beneen bahru fala taqi sobna abdallahi bil fudala innal kawakiba yuqfiha sinimar lil mustafa xayri xalqillahi mansilatun law janna wa kula wara haaro ramal wara nay la fadlin musaina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru baxru yi yëpp gaa yi way nañ ci waaye baxru bi may way sëñ Tuubaa ko fent muy mawaahibu sifa sudóori diyaa u dóori badul bu dóori ba di diyaay xay suñ sakoor lay suñ ko war naa fi nafoor mub di xilaay sëñ bi nee na foofa la ma yonent bi xamale lu mu xamalul kenn ci moom moo tax rañaan ni gars yi di werante ñii naan jëmmu jaa dem ñii naan déedéet roogaa dem ñii naan da koo gént sëñ Tuubaa ne leen man mi xam lu kenn xamul déglu leen ma leeral leen ko ñu ne teg mu ne qad xaasa faqra min xiina asra bil jismi jahra bil iftiraayi akrim bi rabbi asra bi habbi ليلا لقربي مع البراي قد بات يصري من بعد تهري مديم بسري في الأنبياء سور الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسياء سور الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسياء سرار ñaanal yef ma al amin yonent bi ñetti amin lu bokkul ak sa morom lu muy firi al amin gu njëkk gi mooy yonent bi mahal amin ànd ak jibril fooxal amin nekk ci kawoon al buraax lil asfiya yi jëm ca way sell ya nag ñu ne ko waaw Sëriñ Tuubaa ba mu demee ba romb gaa yu sell yooyu nuñ ko def borom Tuubaa ni waxtaramoo wa xaddamoo wa karramoo wastaslamoo tawaaduhan wa asamoo li qadrihi lmuhtarami tawaaduhu isharafoo rutbatuhu wa sarrafoo liqaahu waxtarafoo bil fadli wa taqadumi ne rasulullahi taxawal mu taxaw borom Tuubaa jàkkaarloog moom foofa ne ko lakkal fadlu sa sañca bi rafet na lakkal fadlu sa sañca bi rafet na yaa muxtaaru yow borom daagu bu rafet bi waaye war ngaa daagu waaw sëñ Tuubaa njëkk wax yonent bi loolu yow war ngaa daagu mu ne ko lu tax mu ne ko 124000 prophètes ñu yëlëb ko génn ci 313 yëlëb ko génn ci 25 muy ulul xasmi ñu yëlëb ko génn ci juróom yëlëb ko génn la ci yow dong waaye yaa muxtaar war ngaa daagu yaa sayyid al wara yow mi nga xam ni lu dara rëy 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 ñu gome ko lu kaala rëy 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 ba gudd bu yegg si sa buntu kër dana jël daraam sànni jël kaaram takk ci ndigal di sax jaam nga di sangam yaa sayyid al wara